asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi tey ñu ngi leen indil lii di njëriñu koor ñu ànd ci ak sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom mu ñuy dimbali ci lan mooy njëriñu koor kon mbokk yi nañ ko teewlu te partager vidéo bi incha allah jërë ngeen jëf. mbokki taalibe yi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war yi war ci nit jóg ngir soobu sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war yi war nit ku jóg yéene pu tarixatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi lamu jamono bu ne dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu jéem a bàyyi xel di jéem a teg si tànk foofu bu ne ngay jàng ndax jamono bu ne war nay jël bind bu yees muy toog di nafar la mu weesu woon di ko settantal lu mu gis ci gannaawam noona mu set num ko faxase ba mu set bind bu yees bu mu dolliku muy jëf yu rafet jum war a def te dawu ko def jéem kem kàttanam ngir jëf jooje moom bu ne dafa war ab jullit war taalibe doom yu ne ay nu andi ay bind yoo xam ni danañu fàttali te bi sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam an yi nga xam ni rafet nañu ci ab jullit mu mel ko ci jëlee ay bind danañ andi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa mu daan dunde weeru koor mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi yu rëy mu ci daan jëf fas nanu ko yéene waxtaan ci biiru weer wi bu nu ko rom maye te ci sallallahu alayhi wa sallam wax jëlee ko ci Anas ibn Malik radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la daan def saa masaan dugg dafay wax ne yàlla na nga nu barkeelal ci rajab Shaabaan te galeenu ci Ramadan loolu ak xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñor ak Tabaraani yu ñoo nettali ñu jële saxaabiyu bu ñuy wax Abu Saïd al Xudri radiallahu anhu mu wax ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sang weeri mooy weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla moo ko nettali ba tey Mawd radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangu weer yi mooy weeru koor waaye sangu bis yi mooy bisu aljumua lépp kon bàyyi xel ni sangu weer yi moo nuy gane si seet li ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéene sallallahu wa sallam daana wax ni jaam di nekk ci weeru koor kon sama mébét at bu ñu xamoon li ci yaat ci ay ngëneel ak ki barke danañu at mépp doonul weeru koor tamit radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te boobu mu wax ni weeru ko dikkat barke woo xam ne woomalal yàlla dina dem yàlla dina ci ay ñaawteef yàlla dina ci ak ñaan
ci weer wi boole ni ngeen di jëkkantee di def lu baax muy puukare woonteeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ñu xool leen jaam ñi ni ñuy jëkkat na ci seen bopp lu baax na ngeen woon yàlla ci seen bopp aw yiw ndax kat mooy ki ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor ka texee di dëgg gan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na woor weer ba ñuy àggaat dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar nit ki wooree weeru sellal ko ba weeru koor bi lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far kon nañ ci góor sellal suñ kam kàkk ñu jële ci ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp ubbi ci guddi gi jëkk ci te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi ci weeru koor guddi gi jëkk ci weer ci lañuy ubbi bunti asamaaw te deesu ko ubbaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na ubbi di ci tëj safara di ci jéng seet daal ni mel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci daal ni ana bu ñu ko jéggal kon kañ les koy jéggal dis boobu ak Tabaraani yu moo ko solo ca téereem bi ñuy wax sat mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kii tudd yàlla ci weeru koor dees na ko jéggal waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy maanaam du perte fokk yàlla dana wuyu ak ñaan xadis boobu ak Taba moo ko solo rëyu weeru koor ak màggu gu jëmmi woo dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu fee la ko mën a far koor ndax nit fayee nit njuumte moom dafay wax ni fariiru raqabati mu'mina mooy na goreel ab nit wadiyatu musallab waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahri wax daal di waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegalu mooy far bàkkaar boobu mooy taxawaayu la te amu ko naka noonu nàngam yàlla dogal deful loola ci yàlla ne dinaa def nàngam yàlla dogal mënu ko defu ko bàkkaaru ngiñ loole ba tey yàlla def saa boole woo te moo bu fekkee amu ko nag fa siyaasati ayyaamin suñu borom wax na woo ñett daal ni daalika kafaaratu aymaanikum idaa halaftum naka noonu zihaar nit ku fab soxnaam ñëwle ko ak ku ko araam loolu bu ko defee lay tax daganaat ci moom ba sunu borom waxee kafaare dafa wax ne bu ko mënut ñaari weer yu tegaloo na far bàkkaaru loolu yi ba tax mën a jaxasoo wata soxna si kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal la joxe te amoo ko koor moo ko mën a wutu naka noonu kuy aj dañuy bañ ca wër kaaba gi rey dara bëgguñ nga rey fi ganaar nga rey fi am xëti bëgguñ nga rey fi am picc bu yàlla dogalee nga rey fa dara diine daf lay digal ni la lu toog ci juri kër yi nanga ko wut
kafaaraa ko rey googu nga rey rab woowu waaye boo amul nga war a jël rey ko ngir kafaar dañ lay digal nga woor ay fan bari na loo xam ni xawee ci diine ci fànn ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi tey ñi ngi leen indil lii di njëriñu koor ñu ànd ci ak sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom mu ñuy dimbali ci lan mooy njëriñu koor kon mbokk yi nañ ko teewlu te partager vidéo bi incha allah jërë ngeen jëf.